alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté di leen yónnee sama nuyoo fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala ngir eggali waxtaan yi ñu tàmbali ci thème boobu nga xam ni ñu ngi ko duppee ci tubaab sexe, sexualité et plaisir au regard de l'islam. mbiru awra, mbiru bànneex ak mbiru sëy ci jàngale l'islam. mu mel ne vidéo bi jiitu bi ñuy def ñu ngi jeexale woon waxtaan ba ci mbiru responsabilité parents yi, waajur yi ak personnel médical ñi nga xam ne ñooy toppatoo mbiru paj, mbiru docteur. bu ñu waxee nag waajur yi liñ ci jublu rek mooy parents yi, ndax xale mën na juddu ba pare nekk ci yeneen loxo. waaye kon ñi nga xam ni ñoo koy taxawu ba mu juddoo ba muy mënal boppam, toll fi ñuy wax puberté, adolescence, mukallaf, tolluwaay boobu tolluwaay bu jafe la, bu bari ay tolof-tolof ci tuut tànk bi, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. moo tax ñu doon wax c'est très très important, lu jara jara bàyyi xel la ñi nga xam ni ñooy taxawu xale bi ñu ànd ak yërmande, ànd ak ñewental, ànd ak rahma, rifq ak lixsaan ak rafetal ci di ko taxawu, ndax mënalul boppam lu bari. rawatina nag liñ wax ci wàllu cëru góor wala cëru ku jigéen ki, am na ci loo xam ni xale bi mën na juddu fekk mu tëddee noo xam ni du noonu la ñu miin muy tëddee. bu ko defee parents yi war nañ ci bàyyi xel, waxtaan ci ak ñi nga xam ni ñooy waa docteur, médecin ba sage-femme yi, infirmière ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu boobu. bu amee lu leen jaaxal ñu teel koo waxtaan ak ñooñu. buñ ko deful rek sàggane ko, fàtte ko, wala def ci seen xam-xamu bopp. te loolu it xam-xam la bu ñuy jàng, jotoon nañ ci wax, mën na lor bu baax a baax xale bu jigéen bi wala xale bu góor bi giirub dundam. kon boroom xam-xam yi ci wàllu médecine, ay psychologie ak yu ni mel, dañ lay wax ni bari na loo xam ni mi ngi gàllankoor xale, mi ngi gàllankoor sax mag, muy góor muy jigéen. ma ngi ko dalee ca ba mu nekkee tuut tànk, daanaka diggante mën nga wax ba mu juddoo ba muy nekk adolescent, ba muy am puberté, mën nga wax ba ci 13 ans bu dee xale bu jigéen, ba ci sax 15 ans 16 ans bu dee xale bu góor. man mii di wax ak yéen am na sama benn xarit boo xam ni nettali na ma ci lu daw yaram ci bu mu nekkee xale ci wàll boobu. te ñu bari ci ñun mën nañ cee nettali ay mbir wala dégg ci ay mbir. kon loolu lu jara bàyyi xel, lu jara toppatoo la, dafa bokk ci mbiru li ñuy wax nii di ko waxtaanee, mbiru awra, mbiru bànneex, mbiru sëy. am na ci loo xam ni bu lëjee ci tolluwaay boobu dana indil jafe-jafe nit ki bu demee ba nekk mu kallaf ci wàllu awra, ci wàllu sëy ak ci wàllu bànneex. ndax xam ngeen tolluwaay doomu aadama daanaka ñett yooyu la, bu mu nekkee tuut tànk ba muy nekk mu kallaf, nekk waxambaane, am kattan, am doole, waaye itam dem ba nekk màgget. kon bu ci nekk dafa am taxawaay bu mu laaj. bu ko defee tam mbiru awra, mbiru bànneex, mbiru sëy ci tolluwaay bu nekk dafay am nu muy ñëwee ci nit ki, nu muy feeñee ci jëmmam ak ci xelam, mën nga wax tamit sax ak pas-pasam. su ko defee nag kon parents yi ak personnel médical bi ñu bàyyi xel bu baax wàll boobu. su ko defee xale bi bu fekkee tam mel na ni mu war a mel, ku góor ki ak ku jigéen ki, ni muy màggee ci kër gi, jar na tam ñu koy bàyyi xel, di ko seetlu. bu ñu demee ba gis ne loo xam ni ci na muy doxalee ci comportement am xaw na tey bakkan, ñu settantal ko ba xam lan la. léeg-léeg nga gis xale bi di bëri woqatu ci cëram, ci awraam,
wala yoo xam ne daal ci wàll boobu dafa teeyul xel. bu ko defee war nañu parents yi jéem a seet lan la waxtaan ci ak moom surtout nag bañ a yóbbu fitam waaye dalal xelam ba xam lan la bu fee dafa am lu ko ci metti wala cër bi foofu dafa am ay picc wala loo xam ne daal lëjël na ko surtout fexe ba xale bi ñeme wax lu ko lëjël ci wàll boobu su ko defee parents yi mën ci teel a jóg dem ci hôpital waxtaan ci ak sage-femme yi infirmier médecin yi comme ni ma ko waxee te bañ rek bàyyi xale bi ci kër gi mag ñi di wax seen waxu mag xale bi de moom léegi nangam xale bi de nangam xale bi de jaaxal nañu loolu moom du taxawaay bu responsable. kon loolu jara bàyyi xel la bu ko defee beneen tomb bi mi ngi jëm ci jaxasoo bi nga xam ne xale bi mi ngi koy jaxasoo ak mag ñi muy ku góor muy ku jigéen loolu tam lu jara bàyyi xel la. loolu moo tax sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bu ñu demee ba toll ci fukki at nañ leen teqale ci fa ñuy tëdd bu ko defee ñu bañ a bokk lal xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi bañ a bokk lal rawatina bu fekkee na kër gi am na nu mu tëddee xat ba xaw a doy waar boobaa nañ fexe au moins ba teqale xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñu bañ a nekk ci benn chambre. su ko defee nag loolu moom mooy li nga xam ni da leen ni musal ci jegante bu ëpp rawatina fanaan guddi ak guddi ni mu mel ak ni mu yàggee. kon promiscuité boobu ñu moytu ko moo tax yéen sa salaam jàngale loolu am na sax boroom xam-xam yi wax ne loolu mooy maximum yéen sa salaam dafay bañ ñu jàll fukki at moo tax mu ne buñ toll ci fukki at nañ leen teqale ci fi ñuy tëddee waaye fi ñuy tëdd ngeen baal ñu waaye balaa boobu sax bu fekkee kër gi mayee na ko war nañu fexe ba teqale leen moo tax jullit bi aussi ba ci kër ga muy dëkk bu fekkee am na moyens yi war na bàyyi xel nu muy defaree këram ba nga xam ni jàngale yim sa salam boobu nga xam ni dafa dëppoo bu baax ak xam-xam ak ci wàllu xale na muy màggee ak mbiru awra mbiru bànneex mbiru sëy na muy feeñee ci tàmbali ci xale ba ci mag kon loolu jàngale boobu lu am solo la ñu koy jëfe di ci bàyyi xel loolu it niñ ko waxee sànq rek am na ñoo xam dañ koy sàggane loolu topp xale yi nay kër yu xat-xat yoo xam ne nga gis ay xale sax yoo xam ni mën nañ sax di fanaan ci néegu seen waajur loolu nekk lu doy waar lool. kon bu ko defee xale yi ñu dimbali leen ci ñu moytu di jegenteeg mag ñi di gis ci ñoom di dégg ci ñoom loo xam ni day yëngal mbiru awra mbiru cër mbiru bànneex te eggaguñ ca attanuñu ko. kon loolu jara bàyyi xel la ñu bañ leen exposé ci loolu loolu nag alquran jàngal nañ ci lu am solo boo demee ci suuratu nuur muy surat 24 nga dem verset 58 59 di nga gis alquran di fa wax lu yéeme ci ñu tënk ko rek ndax vidéo yi du pour tafsir alquran waaye dégg-dégg rek lañ ciy soxla mooy tablighul xulum mooy alquran mi ngi ñuy jàngal foofu ne xale bi muy ku góor muy ku jigéen bu fekkee ni eggagul ci nekk majeur bu dee ku jigéen gisagul mbërëk réglam bu dee xale bu góor bi tam géntul guddi nga xam ne dañ koy xàmmee ci ne léegi am na puberté mu ne bu ñuy dugg seen i néeg yéen waajur yi yéen mag ñi nañuy tàggu nañuy yëglu balaa ñu dugg seen i néeg ndax ñu bañ leen fekk ci anam boo xam ni day doy waar rawatina ci waxtu fajar diggu bëccëg ak waxtu gee nga xam ni da ngeen ni sol lu woyof da ngeen ni futteeku ci seen biir néeg ak li ci aju yëpp nga gis ne kon li ci alxuraan jublu mooy ñu bañ a exposé xale bi ci muy gis wala di dégg yoo xam ne attanu ko ci wàll boobu. kon lu jara bàyyi xel la na ngeen dellu ci suratu Nuur boobu ma la wax surat 24 verset 58 59 di nga fa gis jàngale boobu kon dinañ eggali waxtaan bi ci audio bi di ñëw incha allah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin